mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal sutura comme niñ ko baaxoo def jamaatu islaax bayna naas kàddu gi dañ koy ubbi ci ñëpp ñoo xamante ni mën nañ ci andi seen xam-xam te xeexu Samba Sadio xeexu national la ñi ci bari tey mën nañ ci andi seeni xalaat tey jii bu ñu amoon sëtu Mahamad Jaxate Kala danañ ko fi dalal sëñ Moustapha Diop mi sëtu Lat Joor ñu ngi ko fi xaar fi mu toll nii ñu ngi bëgg a dalal sëriñ Mamadou Seck ñu ràññee ko lool ci xam-xam mooy incha allah ñu dalal ko mu leeral ndax ku tudd Samba Sadio tudd Cheikh Ahmad Ndak Seck nitu yàlla bu tedd boobu al mujahidul akbar te ni ñu déggee nii xare bi moom dëgg-dëgg war nañ ci dégg lan moo ci nekkoon taxawaayu Cheikh Ahmad Ndak Seck mi nga xam ne dégg nañ ne ay daaram ak ñëpp daanaka daf leen mujj tëj dem fekk ji xare boobu te moom mooy donoy la ñuy wax naan maam Cheikhu Amadou comme moom mooy donoom te ñoom dañoo gëm Mahdiyatoom loolu lépp sëriñ bi dina ko leeral sëriñ bi sang bi dafa daal mashkuran jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصل اللهم وسلم وزد وبارك على طب القلوب ودوائها وعافية الأجساد وشفائها سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم الناصر إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنه لمن دواعي الغبطة والفرح أن أشارككم هذا الحديث المثمر حديث يدور حول معركة عظيمة في تاريخ السنغال وفي تاريخ الإسلام على وجه الخصوص ألا وهي معركة سامبا ساجو الشهيرة التي دارت بين تحالفين تحالف مكون من مسلمين على رأسهم الشيخ أحمد به والشيخ أحمد نdak Seck وكثير من شيوخ البلاد وتحالف كان مكونا من المستعمر الفرنسي والملوك الاستقراطيين الكجوريين والجلفيين وبعض من سكان أفوتا. إذن وفي هذه العجالة سأحاول أن أدلي بدلوي علما بأنني متخصص في هذا الفن حيث أني كتبت رسالتي الماجستير في هذا المجال. إذن أستطيع أن ألقي الضوء على بعض من النقاط التي يعني تعتبر غير واضحة لدى البعض. أدعو الله تبارك وتعالى أن يسهل لنا الطريق لنتوصل إلى نتيجة نتفق عليها جميعا وهي نتيجة إبراز الحق على الباطل. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu wér di jéggalu ci yéex a ñëw gi biñ may dugal dafa tombeek am dongo yu ma doon jàngal doon ko àggale di nuyu Sëriñ Ibrahima Diouf ci dalal gi di nuyu mbooleem ñi nga xam ni ñoo di topp jataay bi fa tabarakallahu di am mbégte ñëw nag fas yéene seq waxtaan ak waa daara ji ci xew-xew bu rëy xeexoo bu mag boo xam ne fii la xewoon ci Sénégal ñi mu doxoon ci seen diggante it ñaari kuréel la di benn coalition boo xam ne dafa composé wu ci ay jullit yi dong muy maam Cheikh Amadou Ba alladi kaana yad'u bismi diin wa yuqaatilu bismi diin ak ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale te ñëpp it nekkoon ay sëriñ daara nekkoon ay sëriñ jóge partout ci Sénégal waa kër Maba Jaxu ñenn bokk ca biir Kajoor itam sëriñ su bari ña bokk ca dinañ ci ñëw incha allah man itam en tant que mutaxassis ndax sama risaala magistère maa ngi ko bind ci domaine bi ma ñëw rek waaye tamit bokk tamit ci famille maam Amari Ndak nga xam ne moom la ñuy considéré comme héritier spirituel de Cheikh Amadou. incha allah dinaa ñëw rek jéem a leeral lenn ci poñ yi ma jàpp ni
ak lëndëmam ci ñenn ñi tamit di dox di waxe noo xam ni boo ko déggee di nga xam ni xam-xam bi mënoon naa gën a gudd. kon di xaar rek incha allah débat bi mu tijjeeku. maa ngi doon souhaité lool sax nag ñi nga tudd ci ki nga xam ni ci waa Lat sa famille Lat Joor la bokk ak ki bokk ci famille Xaadima Jaxate Kala su ma soñoon ñu séq débat bi ndax jawaane bu ci nekk war nañ ko laal te bu ma soñoon itam bu ñuy waxtaan dëgg yàlla kuy wax itam na nga am preuve ci li ngay wax ku mënta indi preuve moo xam bu ñu bind moo xam riwaaye safahiya jóge ci ñoo xamante ni dañ leen di considérer comme ay maraaja ci mbir mi bu ma sañoon nga kii ko. beneen bi ci des itam waxtaanu xam-xam la ca gën mooy mu am mawduiya maanaam ñu waxtaan ci mbir mi teg ko ci bañ koo teg ci parparloo ak ku ne gëmm say gët jàpp ni li ma jàpp rek mooy dëgg waaye ñu ubbeeku te xam ni taarix dafa am ay kër ak i montagne maanaam dafa am ay mbartal ak i montagne la cay dëgg ñu téye ko lañ jàpp ni lu ca juunu la cay ñu xam ne juunu na rek ñu passé ko dem ci leneen téewul ku ci nekk ak ñun góorgóorlu ba nekk li nga war a nekk ci jullit jàpp la nga war a jàpp waaye doo jéem a taswih waa ngay jéem a tuumal loolu du suñu rôle. li waa ji wax naan nahnu qudaatun wala nahnu duaatun wala naa qudaat ay wootekat lañ ak leeralkat lañ waaye nekkuñu ñoo xam dañuy àtte kenn dañuy def mooy jaanib bu ne lu nekk la ko waral te nañ ko indi suñ kémt lay kattan ak ay preuve yoo xamante ni mënees na cee teg bët. baax na kon maa ngi déglu li des ci waxtaan incha allah. sëriñ bi ñu ngi am mbégte lool ñu ngi lay topp benn par benn xam naa wàll wi nga xam ne moom lañ gën a soxlaa ci yow rek mooy jéem a xam suñu maam Ahmed Ndack Seck mi nga xam ne wuyu ji woon na woote boobu lan mooy sabab yi taxoon mu wuyu ji ak xaqiqatan ndax jihaad la woon ak tamit loolu jihaad boobu lan moo ko waraloon ndax diggante jullit ak yéefar la woon wala diggante ak nan la mën a demee parce que dañ ciy dégg turu Lat Joor Jóob di ci dégg Alburi Njaay di ci dégg ñeneen waaye tamit dégg nañ ci tamit ay kàddu yoo xam dañ ne mu ngi jóge ci Xaadima Jaxate Kala mi nga xam dafa def fatwa li tax Lat Joor dem dégg nañ ci sax kàddu yu rafet ci maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne dafa delloo ki jóge woon foofu ak lam fa jëlee daf ko delloo ci li ñu wax ci histoire lii lépp dañ koy wax nag ci taarix lii lépp nag dañ koy wax ci taarix moo tax bëggoon nañ nga leeral ñu sababu xare bi ak lan moo fi yóbboon Ahmed Ndack Seck ak xaqiqatan ndax jihaad la woon ak bu doonee jihaad diggante kan ak kan la woon ak xare boobu parce que xare bi actuellement Samba Sadio yaakaar naa ne bokk na ci li gën a fës ci Sénégal parce que bu ñu demee tey ba tubaab yeeg ñëpp di ci wax fi mu toll nii ñëpp ñu ngi waxaat ci histoire bi mu mel ni kon histoire la boo xamante ni ñi nga xam ne ñoom ñoo ko féetewoo di ci gën a fës muy waa kër Ahmed Ndack Seck war nañ ci gën a man damay wax ne sax war nañ ci def ay table ronde war ci def ay journée culturelle gën ñoo leeral histoire bi maa ngi lay jaajëfal di kontaan ci dugg si bi ñuy fàttali mbokk yi ne kii di sëñ Mamadou Seck borom njàng mu kawe la ci réew mi ak bitim réew am na diplôme lijaasa yu kawe en même temps conférencier la borom daara la daa'i la surtout maam Ahmed Ndack Seck la sëriñ bi tafadal incha allah xam naa takkusaan bu la neexee nga xaar ba takkusaan bi pare waaye tafadal ci question boobu incha allah. jërëjëf Cheikh Ibrahim pour répondre ci say question xam naa ne question yu bëree bëri la waaye ñu jël ci benn par benn d'abord damay tàmbalee ci question ñaareel yaakaar naa maanaam xeexu Samba Diop Sadio lu ko waraloon ak itam ndax jihaad la ak itam bu dee jihaad diggante kan ak kan la woon xam naa ne loolu da doon laaj ñu taxaw ci jihaad d'abord donte xam naa ni temps bi duñu ko permettre mais buñ ca yeggee incha allah danañ ci ñëw doog di indi xeex yi mu xeex lu ci nekk lan mooy sababam ak lan mooy résultat bi ak itam composant yi ñaari kuréel yépp mooy ki nga xam ni moo àndoon ak Seexu wala ki àndoon ak ñeneen ñi doon xeex ak Seexu yooyu yépp daal dinañu permettre mu ñu comprendre exactement ce qui s'est passé mais li ñuy gën a xam li ñuy njëkk a xam d'abord li ñu war a njëkk a def mooy contextualiser les choses xeex bi Seexu Amadou njëkk a xeex ñu ngi xew 1869 te Samba Sadio mi ngi am 1875 boo xoolee dafay def 7 ans li ko waraloon
mooy Cheikhu Amadou muqaddamu Tijaan la woon. baayam mi ngi gane àdduna 1782 di Mouhamad Hamme Ba. moom ak Cheikh Omar Fouti Tall ñoo njëkk a jël alwirdu Tijaan yi ci Sénégal ñu ngi ko jël vers 1820. ñu ngi ko jëlee ci sëriñ bu ñuy tuddee Abdul Karim Diallo, Abdul Karim Najib Diallo moo leen ko jox ci benn bis. moom ak Cheikh Omar ay xarit lañ woon, ay bokk lañ woon, ndax ki mu njëkk a denc di soxna sëru Cheikh Omar Fouti Tall la ba am ci doom bi tuddi Mamadou Hamme, maanaam Mamadou Hamme. kooku jarbaatu Cheikh Omar la. Cheikh Omar nag bindkat yi nee nañ mi ngi gane àdduna entre vers 1892, am ñu dem sax 1897. ñoom ñaar ñoo njëkk a jël alwirdu Tijaan yi ci Sénégal, waaye Mouhamad Hamme Ba moo njëkk a am al ijazatul ahmadiya ci Sénégal, kon moo njëkk a nekk muqaddamu Tijaan ci Sénégal. léegi nag muy wootee ka daane ci domaine boobu te mooy ci lislaam wax ci réew mi di fa liggéeyal suñu boroom ci wooteeb lislaam, waaye jaare ko ci nag ak tariqat Tijaaniya. ko xamat ko mel ni Ibrahima Penda di ab rakkam, Ibrahima Muhamme dem kokki ci ay bokki ndeyam, nekk fa di liggéeyal diine, waaye nag di liggéeyal tamit ak tariqatul ahmadiya. ca jamono yooyu nag xam nañ ni la gënoon a dëgër ci réew mi mooy alqadariya, moo gënoon a yaatu ci réew mi, te yaakaar naa kenn do xam ni tariqa Tijaaniya bi muy doog di juddu ak fiiraange doxoon na ci diggante ñi fi nekkoon ay qaadir ak ñi nga xam ni ñooy doog di ñëw te tudd ak Tijaan yi, dinañ ci ñëwaat ci kanam. kon première contextualisation mi ngi noonu. kon Cheikhu Amadou ma nga Fuuta, ay rakkam ñenn ñi, kenn kaa nga kokki te mooy Ibrahima Ba, di woote ci turu diine waaye di ko jaare ci Tijaaniya. yàlla mayoon ko nag mu am éloquence, maanaam kàddu gu neex, bu daan wax ñu dégg ko, mu am enthousiasme ba pare nekkoon jàmbaari fàkki tëdd, bëri fay topp lool. topp yooyu mu ko bëri woon nag, bindkat yi nee nañ xaw naa jur ak fiiraange diggante moom ñëy li foon dëkk ba ay jafe-jafe dox seen diggante. danañ ci ñëw bu ñu yegsee ci xeexu beneen. muy benn. ñaareel bi da ngay contextualiser daal ni ñi fi nekkoon ay kilifa te mosoon a am problème ak tubaab bi ci jëkk mooy Cheikh Omar. mi ngi wàcc li mi ngi ñaan fa ñu ngi ko mujjee gis 1864 te digganteem ak tubaab bi la woon ca fële ca Masina. ban bi des Maba Jaxu Ba 1867 mu daanu ca Somb. ñi ci digganteem ak tubaab bi ak digganteem ak ci yenn ceddo yi. beneen bi des Faidherbe comme as-siyaasa ta'assufiyya bi nga xam ne am na ko 1854 taxyiir na naw bi muy gouverner ngir uniquement bëgg yokku ab saytaraam ci Sénégal ak li ci aj yépp. ba jamono yooyu 1869 ñoom ñoo yilifoon Waalo, yilifoon lu bëri ci Fuuta, yilifoon dëkk yu bëri, waaye jëlaguñu woon Jolof, jëlaguñu ñoom tubaab bi laay wax, jëlaguñu woon tam Kajoor. am na benn bindkat bu tudd Robinson wax na ni ci jamono yooyu tubaab bi ñu defee analyse xool histoire colonisation ba fi ñu toll vers 1869 dafa gis ni nitu diine yi ñoom ñoo doon représenté ak tabaxal mu saqafa minal mujtama Sénégal yi, maanaam nit ñi nga xam ne ñoo doon borom daara yi, ñoom ñoo doon élite intellectuelle bi nga xam ne ñoo amoon ci Sénégal. ndax ñoom ñoo fi nekkoon ak i ceddo yi jànguñu woon pratiquement. ñoom tubaab bi tamit nekk fi, tubaab bi tamit yor beneen culture bu bokkut ak culture l'islam, waaye ña fa nekkoon jàng daan bind mën a wax beneen làkk bu dul biñ nàmp te mooy arab, ñooy diine yi. ñu analyser it, docteur Robinson mooy wax, ñu gis ni bi seen colonisation bi biñ ko tàmbalee ba ca jamono yooyu gis nañ ni obstacle yi gën a rëy yi ñu am mooy nitu diine yi ñoo leen gën a sonal ci empêcher la colonisation.
kon loolu tamit dañuy contextualiser ngir mu leer boo demee ca Abdul Qadir Silla nga xam ne moo bind al muslimuna fi Sénégal maalimul xaadir wa afaqul mustaqbal moom itam mu waxaat ci domaine bi daal ni jamono yooyu tubaab bi bi ñu xoolee nitu diine yi dañ leen a taqsim ila fi'at ñu taqsim moom sax juróomi fi la wax mu ni dafa gis ni tubaab bi dañoo gis ni am na fi'a benn kuréel boo xam ne ci nitu diine yi cause wuñ leen problème ndax nangu nañoo collaborer ak ñoom doxal kon ñoom pour tubaab bi loolu ñooñu duñu problème au contraire ñoom dañ leen a war a jëfandikoo ngir mën a atteindre seen objectif li may wax du samay wax mi ngi ci al muslimuna fi Sénégal maalimul xaadir wa afaqul mustaqbal bu Abdul Qadir Silla mu ni am ñu gisoon nag ci kilifay diine yi ñoo daa jàpp ni daa war a dal seen kaw ndax ñoom lim du résistance ci Sénégal ñoom ñoo ko amee ba tax na ñooñu liñ ñu war a def mooy dal seen kaw éliminer leen ngir seen saytara ñu mën koo tasaare ci continent yépp ci bërëb yépp mën ci am saytara tàmm am boo xam ne lu ëpp loolu mais l'essentiel ñaari firqa yi moom bokk na ci yi mu tudd kon dans ce contexte kon ci registre tubaab bi am nañ kilifay diine yoo xam ni ci seen agenda la bokk ni war nañ leen a éliminer ndax ñoom ñooy bañkat yi ñooy ñii jàpp ni dañoo am discours ci ñoom boo xamante ni dafa rigoureux kon ñoom dañoo war a débarrasser wu ak ñoom ak moyen bu ñu war a am kon gis nga ni ñaari problème taxaw na benn bi mooy loo ci mën a dégg am na une relation conflictuelle entre ñi doon réclamé wu Qadir ak diggante intégré Tijaniya waaye am na benn relation bu étroite boo xam ne dox na diggante mustaamir bi ak ñenn ci ñi nga xam ni ñoom ñoo jàppoon ni dañoo war a taxawal l'islam di ko doxal ci suñum réew di ko attewoo te ñoom ñu jàppe leen ñi nga xam ne war nañ leen a éliminer te boo demee ci bind ka ñu leen tuddee al muslihin te pratiquement muslihin yi ci jamono yooyu mi ngi constitué woon ci tijaan yi xarakaat islahiya ca jamono yooyu boo seetloo xarakatu Cheikh Omar Fouti Tall ma nga xam ne mi ngi xeex ak tubaab bi ca côté Mali xarakatu Maba Jaxu Ba di ab tijaan ak xarakatu Cheikh Amadou Ba ñoom itam di tijaan ñoom Qaasim Moussa rek mooy ay tijaan lañ kon li ma bëgg ñu wax ko xam ko rek mooy kon loolu mooy contexte bi léegi nag bi ay boo demee ci bindkat yi le prince et les marabouts bind na ni ci jamono yooyu ca mooy 1869 am na benn choléra bu mag a mag bu amoon bi nga amoon diggante waalo kajoor jolof jàpp fuuta choléra boobu nag maam Cheikhu Amadou da ci amoon mawqif te mooy mawqifu nitu diine bu mën a doon da daan wër ci njabootu julli ñi daan leen wax ni lii balaa rek la balaa nag fu mu mas a wàcce ciw nit ay bàkkaar yu bari moo ko indi waaye ndaka jekk la ko fay jële mooy tuub daan jàngale waat na ne ab jullit wërta méngoo ku dul jullit au détriment de jullit daa jàpp ni collaboration bi ñenn ñi defoon ak tubaab yi jàppul woon ni moo gën la gënoon mooy ñoom ñi bokk diine joxante loxo ngir li ñu bokk te mooy diine ji mën séddoo mu mën a dox na mu war a doxee comme xam ngeen ni tubaab bi moom dafa amoon ay yoon dafa amoon ay ñu ko doon nekkal fu ne surtout ci waalo ak ci fuuta ñooñu nag dëgg ku ci ñu ci bëri bind ci ñoom ay rapport yóbbu ko ci tubaab bi wan ko ni ko kii discours bi mu am discours la bu xamante ni gis nañ ni bu prospéré mën naa dem ba jur une menace ci tubaab ci yow tubaab bi ku mel ni chef de canton bu Dimar ñu koy tuddee Yoro Dia bind ab li may wax ni yëpp nag preuve à l'appui am naa les documents yi nga xam ne moom moo koy firndeel jële ko archive nationale Yoro Dia daal di bind moom itam yóbbul gouverneur wan ko ni ko kii li muy waaj boo ko dogaalewul mën naa dajale mbooloo dal ci sa kaw ku mel ni capitaine Nuwe nga xam ne moom moo nekkoon Podor nekkal fa tubaab bi moom itam bind rapport wan ko ni ko kii day
gis nañ ni nit ñi bëgg nañ ko te dafay jaar ci dëkk yi di leen fanatiser noonu lañ ko tuddee boo wëttuwul dina représenter benn doole bu mag a mag ngir dal ci sa kaw yow tubaab bi loolu taxoon ñu jox ko une attention particulière ci jamono yooyu itam ñeneen ñi nga xam ni mu xaalifu na lañ maanaam dañoo coalition ak tubaab bi te nekkuñu ay tijaan rawatina ña ci féete woon kokki te xaw a am ak juunoo ak ña fa nekkoon di ay tijaan ndax gis nañ ne am na benn jeune bu fi nekk di Ibrahima di woote waaye nekkub tijaan nekk muqaddam nit ñi rawatina ndaw ñi di ànd ak moom de xawoon na leen déranger ba taxoon ñu wisaaye ko ci tubaab bi wan leen ni ñii boo leen seetaanee ay taalkatu fitna la ñu nekk ba tax na ca à l'époque sëriñ kokki daal di ñëw ci cheikhu Ibrahima rakku cheikhu Amadou daal di koy tere moom ak ay taalibeem sikkar sañ daan sikkar te mooy astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum lii may wax nii li aju ci kokki boo demee ca zuhurul basatin fi taarixi sawadin ci partie bi muy waxee ci cheikhu Amadou ak xeex yi kajoor yi dina ko ca wax mu tere leen seen sikkar dina def mooy astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum bi mu leen ko teree cheikh Ibrahima bañ moom ak ñu àndaloon mu yebal benn ndongam bu tudd Marus mu rey ñaari taalibey Ibrahima Madiyu ba pare daal di dàq Ibrahima Penda dàqaale doomu boppam muy Mamadou Diop nga xam ne doomu sëriñ kokki la waaye daa àndoon ak Ibrahima génne leen kokki Ibrahima daal di dem ca magam ca Fuuta wax kon li xew magam jooju jóge Fuuta ñëw ngir ni ko ñooñu say bokk lañ jéem leen a jubale bi ñëwee ba yegg si kokki ci la waa kokki sëriñ kokki yebal arme ñu génn daal leen di songu ca belel ñu xeex ak ñoom lii moo waral xeexu belel lii moo ko waral léegi bi ñu xeexee nag malheureusement cheikhu Amadou ak ñi mu àndaloon gañe waa kokki dàq leen comme ñoom nag damay bañ a tudd tur yi ndax nit ñi mën ñoo déglu histoire bim leen gañee foofu sëriñ kokki duggul kokki dafa génn dem jaañ fa nga xam ni fa la moo doon siège tubaab bi maanaam fa la kii tubaab bi nekkoon armée tubaab bi dellul kokki kon dafa dem njaañ fa nga xam ne mooy siège tubaab bi fa la nekkoon ci biir njàmbur ni leen man de waxoon naa leen ni leen ñii ay taalkalu fitna lañ léegi nag kon première kii am na sëriñ kokki coalisé tubaab bi la malheureusement songu na seexu jàppante nañ seexu mën na ko te fekk seexu intention am nekku woon dajeeg moom lii may wax nii nag ni ma ko waxee da wax naa léegi boo demee Zuhurul Basatin di nga ko gisee nii mu nekkee bi loolu amee itam fekk na capitaine Nuwe gisoon na ni dëkku seexu Amadou doon nañ fa waajal am ndaje ndax daa fekk tabaski jub si te seexu Amadou daan def bu tabaski jub si mboolem kuy taalibam ci àdduna bi mu woo leen ginnaaw tabaski ngir ñu ñëw xëy na rencontre yu ñuy def moo xam ne ñu koy defee noonu léegi nag bi ko capitaine Nuwe defee rapport yóbbu ko gouverneur jàpp ni loolu ñuy defar ci cere di waajal seeni gan seexu li muy waaj a def mooy dajale armée ngir dal ci kaw tubaab bi mu daal di yónni capitaine Nuwe mu dugg Wuro Madiyu daal di taal dëkk ba boo demee Archives nationales ay rapport ñëw na ñu ni booba dëkk si Wuro Madiyu ci boppam amoon na juróomi téeméeri néegu ñax waaye keroog bi fa capitaine Nuwe duggee ak armée tubaab bi dañoo taal mboolem dëkk ba juróomi téeméeri néegu ñax yépp dafa tàkk ba mu des benn mooy néegu ñax bi nga xamante ne seexu Amadou dëkkee woon kon boo seetloo kokki am na du moom moo ko initié dañoo rey ñaari taalibeem mu ñëw di defar ñu song ko bedal mu xeex malheureusement dàq waa kokki en tout cas ñi doon xeex ak moom ci waa kokki yemu ca tubaab bi fekk Wuro Madiyu taal ko ba mu jeex tàkk ci même sana kon yaa am na menace bu réel boo xamante ni existé na ci kanamam moom Cheikh loolu mooy accordu Kajoor léegi itam bi nga xam ne loolu am na Cheikh kon war a dellu fekk jàppal ne taal nañ ab dëkkam mu war a dellu Kajoor ki Fuuta
war a robi néewam war a jaale ay bokkam waaye war a tabaxaat ab dëkkam itam delloo ko nam meloon booba bi Seexu ñëwee tubaab bi xam nga ba léegi tubaab bi dajeegul ak Seexu ndax kay daje nañ Seexu ndax gañe na leen mexe bi nga xam ne moom la di àndoon gañe nañ tubaab bi ba tubaab bi ci boppam ñàkke ca lu bëree bëri ba mujj gi daal di taxaw nag daal di demander à ce que waa lettre boobu la yónnee bankantam Xari Jaloor bi muy waaj a dugg Kajoor ci la reye taalibeem bi aussi. léegi kon jàppal ni Cheikh Amadou ak njabootam acculé nañ leen ci biir Kajoor maanaam ci biir Jàmbur ak diggante ma kot mu ñëw ànd ak Lat Joor acculé tubaab bi ba éliminé ko presque malheureusement Lat Joor rocceeku daal di nangu benn accord digganteem ak tubaab bi au détriment de Cheikhu demaat na Fuuta dajale nañu waa Waalo ak ñenn ci waa Fuuta ak tubaab bi ñu xeex ak moom heureusement mu dàq leen léegi Cheikhu dèjà ñëw na kon Jolof cause yi tax mu ñëw lii la bi mu ñëwee itam dafa yëkkati kon bi mu ñëwee Jolof comme ni ma ko waxee ci audio boobu noonu bi mu ñëwee ba mu wóor ko ni am na assise Jolof nekk ci loxoom bankantam daal di nangoo tuub ñi nga xam ne dañoo bokkoon ak famille bankantom ku mel ni Alburi Njaay ak ñeneen ñu dul ñoom da cee am ñoo xamante ni li bankantam jox ñoom ñoom dañ koo jàppee naïveté ndax le fait que mu nangoo abdiqué wu nangoo soumettre ci Seexu Amadou ngir xëy na ragal armée wala ragal dara wala nangoo tuub jëm ci moom ñoom dañ koo jàppee benn genre trahison benn genre naïveté loolu moo taxoon ñu mer moo tax ñoom tamit ñu daal di génn Jolof daw dugg biir Kajoor bi ñu ñëwee Kajoor tamit fekk fa Lat Joor bàyyil xel ni ancien coalisé bu Seexu la waaye bi mu amee accord tubaab bi nga xam ne accord yi bokk na ci li ñu ko wax mooy kenn Kajoor dootul xeex ak ñun ci yeneen boo leen xam accord bi di ngeen ko gis mu nangoo jël Alburi Njaay ñu dugg ne sécuriser leen au niveau di Kajoor waaye ñoom daal génn nañ léegi Lat Joor kon Seexu Amadou mi ngi Jolof bi mu nekkee Jolof itam wax naa ko léegi dafa yëkkati loxoom woo tubaab bi woo ñim seqal ñëpp ni leen li jot a dox suñu diggante amul arrangé wul kenn ndax bëri lu ci yàq loo xam ne mënoon naa ñàkk su ma sañoon ñu delloo suñu xel te nite te jéem a jaar fi ñu war a jaar maa ngi leen di yónnee lettre bi nga xam ne moom la yónnee tubaab bi di ko wan ni ko li fi xew ak jaxase la waaye war nañoo mën a ànd bu fekkee ni ku ci nekk waaru na ci li jóge ci sa morom. lettre boobu mooy lettre bi mu yónnee tubaab bi ginnaaw bi mu jëlee Jolof yooyu nag ay version originale la bindu loxoom la archive nationale laa ko jëlee 13G 253 série 13G 253. jërëjëf asalaamaaleykum maratan saniya di def précision ni ñaari lettres yi ma mujjee dugal bu njëkk bi ci turu Seexu lañ ko bindee mais ñim yebaloon ay émissaire am ñoom ñoo ko bind jox ko bankanam Xari Jaloor ci turam ku xam xatul yi yedd bu bosam di nga xam ni am na différence tuuti te beneen bi ci des booba xaw naa am ay anomalie quelque part bi loolu jàllee kon li ma wax mooy Seexu Amadou dugg na kon Jolof contrôlé na ko mais nanguwu caa jël maanaam amul benn poste politique bu mu nar a maanaam nanguta nekk buur ba nanguta ne maanaam li mu nekk daal mooy al imam di atte ak di contrôler seen liggéey seenu doxin nan la méngoog charia ma ne la nag ba mu ko defee am na benn kii René Charles bind na ci benn article bu am solo ni ko tudde ko the Jolof Kingdom Seexu Amadou and Jihad in Jolof mi ngi koy leeral Seexu Amadou ni mu doon islamiser Jolof ak di leen delloo ci principe yi nga xam ne mooy principe islam yi nga xam ne moom lañu war a dundee ci lépp donc ku ko seet tamit mën naa am nga gis ko léegi nag Seexu ngi Jolof di wane naa leen lettre bi mu bind tubaab bi wan ko ni ko am na fu ñu jaar man ak yow am na loo ci góobe ci ay naqar yoo xam ni souhaité wu moo ko woon léegi nag yàlla dogal na Fuuta ñëw naa fa songu nga ma fa yow ñi nga àndal
maanaam gis ngeen la ngeen ci jëlee te mooy defet Kajoor itam daje nañ fa am na loo leen fa gisee ak leneen ak leneen léegi nag li may sàkku mooy ngeen xam ni amul kenn ci ñoom ko am intérêt ci fitna di continuer di nekk ci dëkk bi kon kooku li yonent bi waxoon ni laa tatamannaw liqaa al aduwi bu leen mbébéta mukk dajeeg ay noon seeni noon waaye nag mu ni soo leen demee nag ba mu taxaw nag ba xam ne moo leen ci dara éviter ngeen waaye taxaw na nag nee na fasbiru wa idha laqitum fasbiru boo leen demee nag ba taxaw ba jomor la am nag na ngeen muñ bu leen daw kon méthode boobu la utiliser foofu amul benn yoon ci xare yi nga gisagul mu yi am Kajoor Luug Mexe yi am Kokki yi am Riso ak bi am yang-yang jot sa am sax amul benn ci ñoom boo xam ne moom moo initié xeex bi moom moo tooñ waaye dafa dem ba xam ni ñaar yi moo fi mën a am soit mu jaamarloo wala ñu humiliation en tant que julit yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni laa tatamannaw liqaa al aduwi amoo leen droit di mbébét dajeeg seeni noonu waaye nag su leen demee ba daje bi am nag na ngeen taxaw lii mooy def ba fii mu toll nii lii ma lay wax ni Jolof gi mi ngi am 1870 léegi nag jàppal bàyyil xel ni ñenn ci waa Jolof génn nañ dugg nañ Kajoor am nañ lu leen metti ndax dañoo jàpp ni politiquement seen buur dafa naïf ba tax mu séddee loo xam ne da ko waroon a téye ak lu mu xew ñu génn Kajoor ndax Seexu Amadu contrôlé dugg Jolof waaye biñ duggee Jolof itam de temps en temps daa nañ dugg Jolof yenn saa yi ñu jàpp kenn ku topp Seexu bëgg koo def jaam yenn saa itam ñu ñëw jël ay bagage foofu en tout cas ñenn ñi di ko sudde sàcc en tout cas am na ñu génn Jolof dugg foofu am na bi Alburi Njaay en tout cas def na ko ay yoon bi mu amee itam Seexu Amadu bindaat na beneen lettre bind ko tubaab bi wan ko ni ko diw ak diw ñi ngi def lii ci Jolof di ko def ci sama njaboot te su ma sañoon ñu dox ci balaa fitna di wàcc di taxawaat ci diggante jullit ñi maa ngi leen di yónnee léegi lettre bi nga xam ni bi yooyu noonu bi mu xewee bind na ko ngir wane ni diw ak diw ak diw ak diw ña nga doon def ay jalgati ci ñenn ci ay njabootam te mooy ak njabootuk diineem laa ci jublu maa ngi leen ko yónnee ñaari lettre yooyu boo leen ko zoomé da ngeen gis ñaari lettre la benn bi Cheikh Amadou da ko yónnee tubaab bi di ko xibaare li Alburi Njaay def ci biir Jolof ak ni mu jàppe ay nitam jàppaleen ay jaam beneen bi commandant nga xam ni représentant tubaab bi la li mu def ak ni mu jàppee ay njabootam ak yooyu moom la koy xibaar kon daal tooñ gi mi ngi continuer partout jóge ci tubaab bi yenn saa yi ak wala mu jóge ci ay alliés yemu ca tubaab bi itam dinaa ñëwaat ci Jolof tubaab bi itam ginnaaw bi nga xam ni dajale na waa Waalo ca maarakatu Riso 1869 boole koog waa Waalo ci njiitalu Sidi Yàlla moo Jóob te Seexu Amadou gañe leen ci maarakatu Riso laa waxoon mais Petoñ la damaa jum te Petoñ mu gañe ko foofu léegi nag tubaab bi taxul mu bàyyi dafa jële Tooro buur ba fa nekkoon muy buur Lam Tooro Mawlaaye daa dafay indi beneen buur bu tudd Lam Tooro Samba Umaanata moomu nag ñu taslit ko ngir nag mu war a venger wu war a fayu ci Cheikh Amadou ca Wuramaadu yu ndax gañe gi mu leen gañe ci maarakat bi ñuy tuddee Petoñ léegi nag ci 1871 ci leen jekke ba mu yàgg rek Lam Tooro Samba Umuhaani daal di dem Wuramaadu yi te mooy dëkku Cheikh Amadou ba duggaat fa taalaat dëkk ba jël juri Cheikh Amadou ak juróom yëpp mu jël ko jël ay soxnaam kenn ci sax da koo dëkkoo def ko soxna ba sax am na njaboot gum ci am ba léegi ni njaboot googu nit ñi xam nañ ko daal di jël ay téeréem sànni ca dex ka nii la tooñewaat Seexu daal di dalaat ci dëkkam moom Wuramaadu yi googu noonu la defaat ci ndimbalu tubaab bi léegi nag bi loolu amee nag boo seetloo li jiitu lépp Seexu moyens yi mu amoon li muy ndaw te mooy ñi ko jege woon ay rakkam ak yooyu la doon àndal buñ ko dalee ci kaw mu riposte waaye bi lii amee nag
ñu tas ñu taal dëkkam jël ay téeréem sànne ca dex ga ñoññal taag ak njabootam jël soxnaam dëkkee salfaañe lépp ci la seexu amin nag xamee ni nag fi mu ne nii nag te ginnaaw avant loolu tàllal na loxo bi tubaab bi wan ne tàllal loxo waa ay bokkam ni leen fitna yi mën naa ñàkk lii bi mu amee nag ci la xam nag menace bi nag mujj na nekk lu sérieuse ci la nag jële initiative invité sëriñ daara si nga xam ne ñoo nekkan ci Sénégal partout ci Sénégal invité leen daal leen di expliquer li xew dëgg ni leen nag su ma sañoon ñun jullit ñi nga xam ne suñuy menace suñuy intérêt moo menacé wu partout lenn ñi ko def mooy ay jullit lañ mais ay mal intentionné lañ ñoo xam ne nguur la ñuy gën a xeex que diine ñenn ñi ko def tubaab bi la ndax ñooñu noonu tubaab bi moo leen doon dimbali dinañ ci ñëw ci kanam ni leen nag bu ma sañoon ñu taxaw def benn kutu la ngir indiwaat jàmm te mooy xeex ak ñiy jalgati ba jàmm ñëw ci cadre boobu nag ci la invité magi réew mi ñu ci bëree bëri bokk ci magi réew mi ci jamono yooyu maam Amary Ndack Seck nga xam ne moo fondé Thiénaba Seck mag ñu bëri wuyu si nañ waa kër Mabba wuyu si nañ ku mel ni maam Njàmme Guèye ca ngëyeenu kër xaaji njàmbur wuyu si na maam ma jimbi Aminata ñoom ak maam Góora ñoom tamit wuyu si nañ maam Bandañ ak ñoom ak ñeneen daanaka kër gu mag goo gisoon muy kërug diine même ci biir Kokki kër goo ca dem rek nit jóge na fa ñëw fekk si ko en tout cas këri diine yu mag yi ca jamono yooyu nit fekk na ko ba ci ndaam nit jóge na fa fekk si ko ba ci Ñomre ba ci Louga fépp ci la nit jóge na fa fekk si ko bokk ci armeem ngir jàpp ni jalgati gii ñu def nag ëpp na te waree su ko seetaan ndax day jéggi dayoo loolu moo tax mu constitué beneen armée boo xam ne ci la maam Amary Ndack doobu di ñëwee loolu mi ngi am en 1871 dinaa la yónnee lettre bi nga xam ne moom la yónnee woon maam Amary Ndack loo boobu laa am mais xam naa ne boobu dafay représenté mboolem lettre yi nga xam ne moom la yónnee waat ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon nekk alliéem ngir xeex diine lam ca wax itam dina tax ñu xam objectif am moom dëgg xaqiqatan li ko taxoon a jug lan la ndax da doon xeex ngir am nguur wala da doon xeex ngir taxawal diine wala da doon xeex loolu dinañ koy xamee ci lettre bi am na yeneen lettre yoo xam tamit dinaa ko indiwaat dina leeral li ko taxoon a jug lettre bi moom la yónnee woon maam Amary Ndack Seck lettre bi nag boo ko liiree danga gis Cheikh Amadou dafay wax ak maam Amary Ndack naan ko alhamdulillah waxda wasalaatu wasalaamu ala nabiyihi alkarim wa baada tabligi salaami min ahmad alcheikh ila axihi alkabiri wa xabibihi almufassir ahmadu Ndack Seck fa mujibu alwasiqatu ilayka iclaamuka anni fi xeyrin wa aafiyatin wa laallaka kadalik wa iclaamuka aydan annani anna lam tura samba qad zalamani zulman aziman ma yujawizu alxadda bi axzihi maali kathiran min alabali min alibili walganami walbaqari wa gayri zalika zulman wa taaddiyan wa bacda zalika nakaxa zawi bila talaqin ikrahan wa gasban faqad alima allahu wa alima almuslimin wannas ajmain anna dhalika haramun fi alkitab wa sunna wal ijma wa hubbaka lillahi wa lirasuli wa lima sami'tu minka min alilmi wal adabi wal islahi bayna annas fa'lam anni la innama uridu illa al islah lal fasad li qawlihi ta'ala tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasadan wal 'aqibatu lil muttaqin kon lettre baa ngi noonu moom la li bind maam Amary Ndack lettre bi nag xëy na man sens bi moom laa am sensu gis ko ndax xëy na bokk gi ma bokk ci famille Seck waaye xëy na yeneen kilifa yi diine yi mu woowoon tamit lettre bi mel ni leen bind boo seetloo lettre bi dafay ginnaaw bi mu nuyoo maam maam Amary Ndack ziyaare ko sant ko gërëm ko ni ko dama lay xamal ñaar bi ci jëkk mooy maa ngi ci jàmm yow itam di laaj ndax yaa ngi ci jàmm beneen bi ma lay xamal mooy lam tooro tooñ na ma tooñ gu metti te mooy ñëw na daara ja maanaam tas daara ja maanaam lakk daara ja jël sama alal jël samay téere jël sama soxna sax dëkkoo ko te loolu yàlla xam nañ yonent bi xam na borom xam-xam yëpp xam nañ ni loolu dafa xaraam ci téere yàlla ak sunna nabi sallallahu alayhi wasallam xam gi ma xam sa bëgg yàlla ak yonent bi nag ak li ma dégg ci yow ci xam-xam ak ci teggin ak mën a yiwéne la ay diggante maa ngi lay yëgal ni yàq taxumaa jóg defar moo ma tax a jóg ndax yàlla moo wax ni daarul axira yàlla da koo def ñeel ñi nga xamante ni nekkuñu woon ci kaw suuf di ngand ngendelaw di bëgg a rëy waaye li ñuy mujje mbir yi ëllëg bi su penc ci mooy ñay ragal yàlla
lettre bi dafa am solo ndax li ma am solo mooy dafay wane lenn ci al fikrul islaahi al fikr wala hadaf alladi min ajlihi qaama. lettre bi solo si dafa ëpp ndax day wane al fikr islaahi li Cheikh Ahmadou Ba wa al hadaf alladi min ajlihi kaana qad qaama maa man kaanu maahu lil qiyaam bi amalihi al jihadiya da koy leeral ndax bu ne tilka daarul axirat naj'aluha lilladina laa yuridu uluwan fi wala aqil muttaqin hada yi li muy tekki mooy moom kon prôné wul woon jaay doole mel ni noonu prôné mooy dindi fi ak tooñ waaye prôné mooy wane indi fu woon jaay doole waaye nag lim doon wane mooy moom dafa ñëw ngir rétablir la paix waaye tamit def ko ci façon bi nga xam ne ci la gën a moom la gën a rafete am na yeneen lettre yoo xam tamit dafay leeral loolu bokk na ci bi ma lay yónnee léegi ci mooy bi mu bindoon mbag nga ndam xari jaloor dina ci leer li ko tax a jóg moom ndax ne waxoon na ci lan waxoon na ci bankan ni ko waalam man yuridu izzata dunya wal axirati falyatlub fala yajidu dunya wala al axira wa man talaba dunya wa nasiya al axirata déedéet dani ko man talaba annahu man yuridu izzata dunya wa izzata al axirati falyatlub al axirata yajidu dunya wal axira wa man talaba ad dunya wa nasiya al axirata laa yajidu dunya wala yajidu al axira dégg nga kon boo seetloo fii tamit lenn ci fikri islaahem dina feeñ te mooy sàkk àdduna du la may àdduna du la may àllaaxira sàkku àllaaxira rek moo la mën a may àdduna may la àllaaxira kon loolu dinañ ci déggee ni fikri islaaham moo doon xeex te yàlla rek tax ak itamit rétablir la paix mais jaare ko nag ci ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. am na beneen lettre boo xam ni Léon Diop bi ko tubaab bi booleeloon ca Xetoñ te mu mujjoon leen gañe ginnaaw gi moom ak keneen ku ñu tuddee Banir Diack def nañ coalisé ñëw ci moom sàkk ci moom ñi ko ñun de dañoo bëgg a ñëw ànd ak yow ci li ngay def mais duñ leen di tontu lettre bi dinaa ko dugal léegi dañu leen la uhibbu fi hadihi dunya al faniya illa li i'la'i kalimatillahi wa ihya'i sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga boo récapitulé mboolem message yi nga xam ne moom joxe na ko da lay jox benn synthèse bu am solo mooy kii li ko taxoon a jóg c'est très clair wax na ko bind na ko te doxe na ko itam ndax mboolem xare yim defagul yi ma nettaléegul ba fii may waxee yow amu ci benn bu mu xëy rek ni dama koy def wala mu provoqué ko ñi ci des au contraire ñoom ñoo ko provoqué dem ba àgg ci moom foo xam ne waruñu faa yegg ab jullit nag wax dëgg yàlla li yent bi jàngale man qutila duuna maalihi fa huwa shahid képp kook dañuy ñëw di jël alalam mu défendre alalam ba faatu dafa shahid waxaat tamit ni wax dëgg yàlla laa tatamannaw liqaa al aduwi fa ida laqitum fasbutu bu leen mbébét mukk di dajeeg noon di xeex ak ñoom waaye nag boo leen demee nag ba mënut la ñàkk boo leen ko defee na ngeen muñ beneen bi ci des itam moom musta nangu di coaliser wu ak keneen ku dul ab julit musta nangu benn yoon coaliser wu ak kenn ku dul ab julit ci jamono jooju ay jullit en tout cas nangu nañoo coaliser wu jël ay arme bàyyi jëlee ko ci tubaab bi ngir songu moom Cheikh Amadou kon pour ma bañ a gën a mën a monopoliser li mbir mi damay taxawandi fii en attendant dem nekk ci leneen guddi gi incha allah dinaa ñëwaat complété ba léegi àggumay Samba Sadio maa ngi ñëw ci Cheikh Amadou fi mu yegsee ci Jolof ak fi mu invité mag ñi ngir jàpp ni nag désormais menace bi mujj na nekk lu réel léegi nag taxaw défendre la vérité défendre droiture défendre dëgg défendre l'islam taxaw na nag dinaa ñëw ci li ci des. sang bi am mbégte lool ci njàng mi ak jàngale bi ak leeral bi ànd ak ay archive nag ànd itam ay référence yu wér yoo xam da nga koy fekkee archive ak ay lettres yoo xam dañ ko mën a teg bët mën koo lire vraiment lii moom xam-xam bu leer la nangu nañu un académicien vraiment kii wax niveau bi macha allah xam-xam bi set na te leer na xam naa am na ci yu bari yoo xamante ni ñëpp juboo nañ ci mooy ne Lat Joor moom tàqalikoo nag Cheikhu Amadou
ci lan lañu tàqaliko loolu ay question la yoo xamante ni ñenn ñi neen ay accords yu mu signé ak tubaab bi pour dootul waa Kajoor dootul xeex ak moom ñii nañ problème mu butin yi la muy problème mu mangue yi beneen bi mooy ñëpp dëppoo ci nañ ne tubaab yi song nañu Cheikh Amadou nangu nañ tamit lam tooro mu xaani tamit song na ko ci façon boo xam ne ñëpp teg nañ ko bët donc cause réelle pour jihaad am moom am na ci cadre l'islam boo yegg saatee ba noppalu bala neexee nga yeggal li nga xam ne moom mooy mbirum Samba Sadio ak góor gu tedd googu Ahmed Ndak Seck li ci dugal ñeneen ñi te ñu nekk ay julit loolu tamit des na ko xam ñu ngi am mbégte ci yow vraiment nga xool rek ni nga ko jàppandee ni mu jàppandee ci yow rek amuñu benn muskila ñu ngi lay xaar incha allah. maa ngi jégalu ci son boobu dama wax ne am na beneen lettre aussi boo xam ni Sidy Léon Diop bi nga xam ne moom la tubaab bi tasliitoon à l'époque ngir mu xeex ak moom ca Petoñ ak keneen ku tudd Sidia ak Banir Diak bind nañ ko lettre di sàkku ci moom mu nangul leen ñu ñëw ànd ak moom jàppale ko ci li muy def te mooy xeex ngir diine ak indiwaat jàmm ci société bi mais ba mu leen tontu leen a wax ci biir wax ji ne leen wan leen lit ni mu mën a ànd ak nit mooy laa yahumuni fi hadihi dunya al faniya illa li i'la'i kalimatillah wa ihya'i sunnati rasulillah dinaa dugal kii bi lettre boobu ci kanam kon loolu it boo ko booleeg li mu wax buur ba Jolof Bankantam boole koog la mu wax ci lettre bi mu yónnee maam Amari Ndaak te yónnee waale ko mag ñi yëpp da ngay day feeñ ci yow jaliyan fikruhu maanaam sa pensée réformiste maanaam moom li ko taxoon a jóg ak li ko tax a jóg yëpp ak lim ci mën a jànkonteel da ngay jël en résumé par exemple en résumé ni li jot a jàll te ma tudd ko léegi ci ay xeex amu ci benn bu mu initié amu ci benn boo xamante ni moom moo jóg daal ni damaa jóg ngir xeex ak jiw au contraire bii dañ koo tooñ tax liñ ko tere mooy wax la astaghfirullah lazim allazi la ilaha illa huwa comme lañ tere njabootam te moom sax bi muy ñëw amul woon intention xeex bi ñu insister continuer di wax laa ilaha illa astaghfirullah lazim allazi la ilaha illa huwa buur ba fa nekkoon ca kokki daa rey ñaari taalibeem ba pare dàq rakkam génne ko ba pare songu leen faf ca mu doog di xeex la tax tamit mu songu tubaab bi ànd ak Lat Joor mooy tubaab bi dañoo taal dëkkam mooy capitaine Noué taal dëkkam boo xam ne defoon na juróomi téeméeri néegu ñax ñu taal ko en 1869 dajanteeg mi ngi loolu bokk na li motivé mu xeex ak tubaab bi ànd ak Lat Joor ba bousculer tubaab bi ba tubaab bi nangoo signé accord ak waa Kajoor beneen bi desit bi mu ñëweetee ngir defaraat dëkkam tubaab bi moo jël ay sénégalais maam waa Waalo waa ñenn ci waa Fuuta ak moom arméem songu ko Petoñ mu xeex ak ñoom dàq leen bu fekkee dugg gi mu dugg Jolof itam ay jullit ñoo ko réclamé wan ko ni ko ak tooñ am na fi te mooy néewal doole ni way jullit ñeeg ñi nga xam ne ñuy appliqué sariya tax mu bind lettre bi mu bindee lettre ñu waroon koo déglu mais ka bind lettre bi ñëw ñu jël ko ray ko mu gis ne nag lii dañ ko war a taxaw moo ko yóbbu Jolof ba mu duggee Jolof itam dafa tàllal loxoom daan leen te ndax booba dooleem mi ngi gën a yokk mu wan leen ni malgré li fi jaar boo leen nangoo ñu toog autour d'une table xool nan lañ ko dakkale ndax lii gënul ci kenn waaye ñoom ñu tëx gumbalu ñii di dugg Jolof di jël ay nitam di leen def jaam ñii tamit di tànta leneen ba jëlaat beneen lam toorom mu taalaat Wuro Madiou donc yi yëpp dafa am benn résumé wu lay jox mooy moom ba léegi dina ñëw di pareeguñ nag initié gul dara mais lim def yëpp dañ koo song mu riposté te ab julit noonu la war a def lettre boobu mooy lettre bi mu bindoon Sidia ak Banir Diak ñoom ñi nga xam ne sàkk woon nañ mu coalition ak ñoom mu bind tontu leen lii boo xoolee ci biir di nga ci dégg mu ni na laa yahumuni fi hadihi dunya al faniya illa li i'la'i kalima wa ihya sunnati rasulullah sallallahu alayhi wa sallam beneen bi des Sidi Cheikh bi li nga wax tamit ci façon li nga xam ne moo sabab rupture diggante Lat Joor ak kii ak Cheikhou kay am nañu ni butin mais en réalité ñi ni butin mënuñu laa jox benn preuve en réalité liberté wóor mooy tubaab bi moo liggéey boobu moo def far di tasut maanaam tàqaleel ngir mën a kii ndax Lat Joor mawqifam ñu ci bëri ñiy baax sa ci taarix xam nañ ni lu ci bëri maanaam intention bi gënoon a rëy moo doon récupérer Kajoor téye Kajoor daal moom jaraloon na ko lu ne moom dëgg nag li ko firndeel moo di
bi mu demee ci Mabba Xaadi ma jaxat kala observateur la woon mais moom bind na ab xasida wane ni kii ay gëtam jaww ci lu dul Kajoor. preuve bi mooy bi mu demee ci Mabba ba dellusiwaat tamit daa ñëwaat de jéem a xeexaat te comme gis ni mën naa ànd ak yow ngir nangu Kajoor da koy def bi ma xam ne bu ñu ko wóoree ne gañe na Kajoor aussi dafa lase Cheikh Amadou loolu mooy réalité bi. loolu mooy réalité bi Cheikh Xaadima Jaxate Kala wax na ko nee na asadiqun fi ddiaa diini la jooro am innama hammuhu fi daaka kajooro loolu mooy dëgg moom ses intérêts dafa résumé woon ci des intérêts politiques uniquement Kajoor certes ci deuxième fois bi ñëw na bismi diin ndax li ko firndeel tam mooy waxu Xaadima Jaxate Kala bushra laqad saada diinallahi la jooro fa oxiya lama bi islami ka jooro kon kay ñëwaat na ci bismi diin waaye nag teewul li ñuy jàpp rek dina feeñ ci kanam am na yeneen preuve yi ñu am yoo xamante ni war nañ ko mën a indiwaat war nañ ko indiwaat léegi ci kanam ci ay lettre murasalaat la jot ci boppam ci cha'ni Cheikh Amadou ak li tax muy xeex ak moom ñu war a xeex ak ñoom mi ngi ci kanam dina ñëw waaye l'essentiel daal lenn nga ciy jàppee mooy résumé bi mooy kii Lat Joor Kajoor moo ko yitteloon yemul ci loolu itam xam naa ne dinañ agsi parce que yegseeguñ ci Lat Joor ak conflit bi mu amoon ak maam Cheikhu ak lan moo tax ñu doon xeex lan mooy motif bi lan moo ko mën a tabrir di islami diiniyan dinañ ci ñëw waaye l'essentiel daal baaxis yëpp xam nañ ni Kajoor son ultime souhait maanaam li mu bëggoon daka jekk mooy récupérer Kajoor loolu moo doon kii dinaa yónnee lettre boo xam ni Xaadima Jaxate Kala moo ko bindoon bi Lat Joor gàddaayee jóge Kajoor dem ca Mabba te bi mu ko bind da ko bind tubaab bi di ci jéebaane Lat Joor ak li mu wax ak di wane ni lii du dëgg loolu maa ngi risaala bi xam naa ne dinaa ko dugal bu ci kanamee mais daal li ngay résumé rek mooy ñoom ay intérêt politique lañ doon défendre kii nag dëgg gis-gisam weesu woon na intérêt politique te mboolem riposte yi mu def mboolem taxawaay yi mu def mboolem xeex yi mu def sauf yu mujj yi dina feeñ ci kanam wala boog ma ni bu mujj bi sax dina feeñ ci kanam amu ci benn bu mu initié yëpp dañ koo fekk moom soit ñu rey ko ànd ak moom wala taalibeem wala moom ñu fekk ko këram taal ko wala sax ñu jël ak njabootam jéem leen a jàpp jaam daanaka yii moo war tax xeex yépp am li ci ëpp nag même bu fekkee ni tubaab bi ñëwul comme li xew par exemple xew na Pété Pété mën nañ cee ñëw itam la fa xew mooy Abdul Bokar moo yónnee Cheikhu Amadou aw fas bi ndaw li waree fas wi romb Pété xale yi Pété ñëw kar ko ni ko fas wu rafete nii buur Pété rek moo ko war a war mu wax ak ñoo xëqante ñoom ñu xeex ak moom yàlla jël ci bakkenam mu dugg Pété malheureusement la fay xew-xew donc mboolem xeex yi mu xeex xanaa nga ñàkk xam mais bu fekkee gëstu nga dëgg-dëgg ba àgg ci archive yi di nga xam ni amul benn laa wax intention ci yëkkati dara daa dem ba munta ñàkk mu daa koy mu dog ci léegi nag fii ñu toll nii dinañ ñëwaat ci kanam ndax wax nañ ni lam tooro Samba Umahani songu na ko songu na dëkkam léegi nag tabax na benn armée bu rëy composé ci këru diine yi daanaka yi fi nekkoon ci jamono fu ci nekk dugal na fa leetar ñu ci bëri ñëw nañ mais këru diine yi tamit taxul woon ñu dëppoo ci am na ñoo xamante ni ñëw nañ foo dem fu mel ni Ndaam am na ñoo xam nangu woon nañoo ñëw mais am na ñoo xam dañoo préféré woon ànd ak armée Lat Joor ak coalition tubaab bi yeneen kër yi tamit noonu la demee woon daanaka kër goo dugg par benn leer la ko ba mu leer bu mu ginnaaw julli timis incha allah. bismillahi rahmaani rahim maratan thaniya maa ngi ñëwaat ndax laaj bi mi ngi porté woon ci Samba Sadio mooy la ko waral mais da di bu fekkul nga tàmbalee fa nga war a tàmbalee daanaka dina am loo xam ne doo ko mën a comprendre léegi nag maa ngi ci Jolof Seexu ñëw na Jolof ak ni mu def ñi ko doon demandé coalition ak lim leen tontu maa ngi doon leeral al fikrul islaahi li Cheikh Ahmadou Ba wa atbaa léegi nag kon ginnaaw bi nga xam ne ñëw na Jolof tubaab bi taslit ay nitam ko mel ni lam toro Samba Umu Hani mu song ko léegi nag ki la xamee ni nag menace bi nag est devenu réel mu daal di woo constitué benn armée bu mag a mag léegi nag daal ni désormais
dañoo war a taxaw nag pare nag ngir ku ñu song itam ñu taxaw nag ngir jéem a nag désormais am dawla islamiya boo xamante ni islam da koy atte am dooley boppam joo xam ne moom moo koy doxal léegi nag ki la woowee mag ñi comme ni ma ko expliqué léegi biñ ñëwee itam mu juge Jolof war a dem Fuuta ca Añam ca Lamtooro Samba Ummu Haani ndax comme moo kii léegi faawu ñoom tamit ñu riposte ci lañ dem nag ci diggante bi ci lañ leen armée Lamtooro songu njëkkiw ca lañ faate ka nga xam ne moo nekkoon imaamu jihaad ji te moo doon Amdan Xaafis di rakkam léegi nag ca foofa nag fekk maam Umari Ndaag yeg doog na yegg ci la jël maam Umari Ndaag def ko imaaman lil jihaad ko xam al jihaad xam imaam lim ciy tekki da nga am loo jàng tuuti kon nag bi maam Umari Ndaag ñëwee 1871 quelques jours après ñuy dem Añam ngir Lamtoor Samba li mu def te ñu war a riposte ci moom ci lañ leen bett njëkkiw dal seen kaw ci lañ reyee imaamu jihaadam gi nekkoon Mouhamadul Hamdan Hafiz ci lañ jëlee maam Amari Ndaak Seck nag def ko imaamul jihaad mu jiite nag jihaad bi loolu moo kon maam Amari Ndaak foofu la accès en 1871 ñu dem ñu dem fële Añam xeex ak Lamtooro Samba Ummu Haani daan ko daan yu méttee métti boo demee ci Zuhurul Basaatin wane na ni daan nañ ko daan yu méttee métti moom Lamtooro ca la faatoo kon jàppal ni kon Fuuta daan gim daan Lamtooro tax na menaces yi am na fa ba léegi mais taxul mu bëri lool ña fa nekk yëg nañ ni amatuñ capacité wu mën a vaincre mën koo daaneel ndax imposé na leen force am ginnaaw bi ñu ko tooñati ko waalo yi Jolof itam dëgg teg na ci loxo am na ñu fay dugg nag yenn saa yi di yéem a kar ay njabootam jàpp waaye taxul ñoom ñu mën a am mémise ci Jolof léegi nag li fi des mooy Kajoor wax naa la léegi ni la Alburi Njaay bi muy dugg Jolof di songu Jolof di jël ay njabootu Seexu di jàppe leen jaam booba mi ngi biir Kajoor kon Kajoor lañ ko doon làqe te booba Kajoor Lat Joor moo fa nekk waaye taxul itam maam Seexu songu Kajoor ci benn côté dañuy tekk rek di def ay lettres diplomatiquement di ko gérer léegi nag ba benn bis ak njabootam jugee Jolof dem Gànjool fii may wax ni boo xamee histoire et géographiquement boo ko mënee limité di nga xam li ma lay wax ni lu logique la jóge Gànjool di ñibbisiwaat fekk boobu li ñu wutu woon mooy xorom biñ ñëwee ba tolloo kokki toog ci ak garab di noppalu ndawi sëriñ kokki gis leen wax ko sëriñ kokki yabale ci ñoom woo leen biñ ñëwee mu wax ak ñoom laaj leen en tout cas xaw leen comme ñoom ay ennemi la ñu xawoon a jàppee Seexu xaw leen a intimider àgg ak ñoom fu yéeme nee nañ sax dañ faa faatoo dañ leen faa reye léegi xibaar boobu nag bi mu yegsee ci Seexu Amadou ca Jolof la takk nag jóge Jolof daal di ñëw dugg si kokki bi mu dugg see kokki itam sëriñ kokki ak njabootam dañoo génn daw dem fu ñu tuddee kër Amadou Yàlla moom maam Seexu fekk leen fa ñu tampaloo maam Seexu gañe leen daal di delsiwaat kokki ñoom waa Kajoor yooyu Ajoor mooy Lat Joor Demba War Sàll ak waa kokki songaat ko kokki mu daanaat leen Lamtooro sa ak Demba War Sàll comme garmi la woon daal di initier xeexu sàq songu Seexu ca fu ñu de sàq maam Seexu daanaat ko léegi nag kon daan na leen kër Amadou Yàlla daanaat leen kokki daanaat leen sàq léegi nag ñoom nag ci la ñu demee ba ci caddu Kajoor dem côté maanaam xam nañ ni Seexu mi ngi Kajoor kon mi ngi kokki kon mel na ni mi ngi leen di commencé te xeex na ñoom ñetti yoon ci kokki mu daan leen kon ñoom xam nañ ni Kajoor gi ñu jiite ñoom est menacé ndax itam Seexu kii na léegi nag fii laaj bi dëgg fii mooy kon Seexu motif bi tax mu xeex ak ñoom Lat Joor ak waa kokki moo di dañoo rey ay taalibeem yu jóge woon Gànjool di wuti xorom waaye yemu ca ñoom ci boppam dañ daan sàkku maanaam tubaab bi moo leen daan jox ay armes
tubaab bi moo leen daan jox ay armes dinaa leen yónni ay murasalaat diggante Lat Joor ak tubaab bi Lat Joor di sàkku ci moom yónnee ko ay armes yu mën a xeex ak Seexu ak di ko xibaar naan ko Seexu daan na ma ba mel ni defet bi asamaan la jóge waaye nangam dinaa leen yónni ay majmu'a min murasalaatihi ila amiri Ndar moom Lat Joor ci boppam di ngeen ci comprendre li tax Seexu di xeex ak moom ak itam ndax tubaab bi xeeñ na xeeñul gaa waaye nag moom moo nekk dinaa ndax mooy indi ay arme mooy jox Lat Joor mooy jox waa Ajoor yëpp waa Ajoor yëpp boo leen xoolee ñetti lettre a ngi nii bu njëkk bi Lat Joor mooy exposé mooy wane d'abord diggante tubaab beeg moom relation bi ñu am ak coalition bi ñu créé ndax mi ngi naan ko min amiri Kajoor Lat Joor ila amiri Ndar taxiyatan tammatan amma baada faalam ayuha al amir an alladi aahadna uhudan la yanqusuhu surufu addahri li annani talaqaytu maa cheikha wa galabani galabatan ka annaha samawiyatun wa insha allahu saati mahallu shahid huna mooy anna alladi aahadna uhudan seeni arab dafa xawoon na des tuuti alladi aahadna uhudan sama diggante nga xam ne kóllëre dox na fi muy accord bu ñu am man ak yow dara mënu koo soppi kon reteniral li ma kóllërenteeg yow dara mënu koo soppi kon boo defee link diggante accord ba ñu waxoon ak link yi kon Lat Joor mi ngi junj ci lettre bi nii le am nañ kóllëre gu dox sama digganteeg yow pratiquement mooy def alliance duma àndateeg kenn dal sa kaw dégg nga muy benn ñaareel bi mooy mu affirmer effectivement ni Seexu Amadu daan na ko daan yu metti wa galabani galabatan ka annaha samawiya kenn waxalu ko kenn moom moo ko waxal boppam lettre bi moom lañ ko bindoon moom Lat Joor ba pare nag wan ko ni ko duma bàyyi dinaa xeex ak moom ba keroog may faatu mu loolu mooy première lettre bi ñaareelu lettre bi boo seetloo fii Lat Joor boo seetloo dañu alhamdulilah wa salaatu wa salaam ala tabli baatu salaam min Lat Joor amir muminina jëm min amiri Ndar xam nga rek ila Demba War Sall Ibrahima Fall xaw ma lan waaw ma bii fii da koy exposé da koy wan li xew ci diggante bi kii rey nañ ko kii rey ñëw loolu lañ koy wax ci xeex yi nga xam ne am na seen diggante troisième lettre bi boo seetloo dafa Lat Joor dafa yónnee lettre ki ñuy tuddee Kaspar min amiri muminina Lat Joor nasiru diini Kajoor ila xalili wa habibihi wa kasrati awnihi jiddan zaaka yusamma Kaspar wa huwa faxulun fawqa alfuxuli min saxirihi ila kabirihi fa mujibul ilayka iclaamuka anni qad talabtu minka salaasa almidfa ay fital yusamma pestok xomalan delli maanaam ci gàttalal fii Seexu Amadou mi ngi koy déggal Lat Joor mi ngi demandé tubaab bi moom jox ko ay arme ngir mu mën a xeex ak Seexu Amadou kon boo seetloo bu fekkee comprendre loolu yi da ngay jàpp ni seen diggante la fa dox mooy kii nangam ak enante demeewul noonu alliance dafa am diggante tubaab bi ak Lat Joor tubaab bi di ko tas lit ci kaw Seexu muy violé ci moom Seexu Amadou nag fekk ko Kajoor xeex ak moom not ko loolu mooy dëgg te lettre yi firndeel la ko léegi nag comme daan na waa Kajoor daan gu méttee métti ba ñu faible ndax xeex nañu kër Amadou Yàlla mu dàq leen ñu xeex sàq mu dàq leen ñu xeex kokki mu dàq leen léegi nag ñoom daanaka faible nañu reculer nañ ba nekk ca Kajoor dëkk ba àgg fu ñu tuddee cawaan Seexu nag xeex boobu rek la initié ca la leen xam na ne comme affaire bi la mu fekk leen foofu nag ñu songoo ci lañ reye rakkam jooju tudd Ibrahima Ba te Ibra Penda ci lañ ko reyee waaye nag teewul si la Seexu yéege ni atteindre na objectif am ndax menace bi amoon Fuuta ñi ko doon menacé Fuuta ci diggalu tubaab bi ak ñi mu àndaloon dèjà neutralisé na leen ba ñemeetuñu ko song ñi ko doon menacé Jolof dèjà moom moo yilif Jolof ñi ko doon menacé Kajoor ñi ci desoon kis néew dàq na leen ba génn nañ Kajoor ci la waxee nag ñi mu àndaloon ni leen diine darima ci tukulóor mooy al aqamtu diine bi iznillah maanaam taxawal naa diine ci digalu yàlla ndax fii yëpp amatul menace armée bu ngande bi nga xamante ni moom la créé woon ginnaaw bi Lamtooro Samba Umaani bi mu ko songee ci en 1871
ci la leen libéré ni leen ku nekk mën naa dellu fa nga jóge woon diine taxaw na menace en tout cas amatul moom nag daal di dellu Kajoor ndax bi mu duggee kii Kajoor mi ngi kokki ci la dellu kokki léegi nag Lat Joor ak ñim àndaloon nag daal di jaar ci ñaay bi romb ñaay bi daal di dem Saint-Louis bi ñu demee Saint-Louis nag ci lañ xibaare tubaab bi ni ko kii nag moom menace réelle la ci yow menace réelle la ci yow ndax naa nga expliqué ko daal léegi nag tubaab bi ci la jël initiative nag def affronté ko directement ànd ak ñoom Lat Joor ànd ak ñi nga xam ne Seexu Amadu xeexoon na ñaam Fuuta ba dàq leen ak Waalo ànd ak ñi nga xam ne Seexu dàq na woon Jolof ak ñim dàqee woon Kajoor ak ñim dàqee woon Kajoor waaw ak tubaab bi ci boppam ñu indi ay armes yu mus a génn ñoom ñoo coalisé wu ñëw bëgg a songu Seexu Amadu ci kokki mu génn dajeeg ñoom ci xuru Samba Sadio loolu mooy xeexu Samba Sadio foofu la jigee lii moo ko waral kon ci gàttal Samba Sadio li coow li bëri bëri lii moo ko waral waaye mais nag Samba Sadio moom dëgg-dëgg tubaab bi ak armée Lat Joor dañoo ëpp doo maanaam ñoom ñoo gañe maam Cheikhu ak armée bi mu àndaloon nee nañ amoon na lu toll ci ñeenti téeméeri soldat ak lu ko ëpp ñeenti téeméer yëpp wala boog lu ëpp su ñeenti téeméeri soldat nee nañ ñeenti téeméer yëpp fala sa Samba Sadio lañ des kon daal tubaab bi ci te boo demee ca Serigne Hadi Touré ca téeréem ba bi mu tuddee kii waaye maa ngi fàtte téeréem bi mu tudd Tahrirul Aqwal wax na ni keroog tubaab bi génne na ay fital yu ay armes yoo xam ne c'est la première fois ci histoire colonie ñu génne ko dinañ ñëw ci taqib nag ci li nga xamante ni moom moo topp ci Samba Sadio kon daal lii laa leen mën a wax ci maarakat Samba Sadio léegi dinaa leen dugalal lettre bi nga xam ne moom bi Lat Joor demee ca tubaab ba ginnaaw bi ñu ko daanee ci Fuuta ci Kajoor moom la jox tubaab bi maa ngi leen ko dugalal léegi. lettre bi mu mujjee yónni nii day leeral lu am solo ndax kii ko bind te mooy jëwrin bul Omar Ñaan kooku yi kenn la woon ci ñi àndoon ak Seexu biñ koy jéem a yedd di wax ak moom li mu wax ngay déglu maanaam xam nga waxoon naa la al fikrul islaahi li Seexu Ahmadu Ba wax la moom lim bindal boppam li mu waxal boppam waaye dana ko gën a leeral ñim àndaloon ñi nga xam ne àndoon nañu ak moom muy défendre li muy défendre ñoom nan lañ gisee woon fi ne lettre bi dalay permettre nga xam ñoom lan mooy leen seen fikr ndax boo gisee jëwrin bul fii nii mi ngi expliquer di justifier la moo tax mu ànd ak Seexu mais ma nga naan dëgg ragaluma ci ku ma yedd man day jaamu yàlla la Seexu Amadu jaamu yàlla la kon ñun dëgg la ñuy naan en tout cas boo liiree lettre bi na la permettre nga xam ñoom fikru islaahi bi nga xam ne Seexu ma la doon prôné ak ñi àndoon ak moom nan lañ ko gëmee woon dina la permettre nga xam ko maa ngi xaaraale daal seeni interpellation xam naa ne des na lu bëree bëri yu ñu ci war a leeral mais teewul dana taxawandi fii donc peut-être bu fekkee interpellation yi ñëw na ñu doog di continuer liggéey bi incha allah